asalaamaaleykum bureau exécutif maa ngi leen di nuyu man barki démb woon naa la ni la nga génn wax ndax man munuma li ma liggéey ma def ko sur papier mi ngi nii net et clair yónnee naa ko léegi ñam bi ba pare wax bi nuy wax ma nekk en tête man liñ la yónnee woon yëguma ko gisuma ko kooku munuma cee wax munuma cee def léegi li nga xam ni waa ji wax na ko man damaa yore njaboot damaa yore doom damaa yore ay mag damaa yore ay rakk munuma nag di nekk en tête loo xam ne yëguma tiinuma man leen ma jox c'est bien marqué dans le papier mu ngi nii fu heure buñ ma waxee ma balancé ko te léegi bu ngeen waxul ci wax ji mu gën a gaaw ñu effacé ko ndax nee na après kii bi da koy dugal ci TikTok dugal ko fépp ñu amee ma mu jël sama tur man lay njëkk a jiital ndax fu ñu waxee trésorier dañ naan trésorier moo lekk xaalis mais man Anta Mbengue bi soxlawuma ñaari dërëmu kenn soxlawuma ñaari dërëmu kenn léegi nag il faut affaire yi ngeen nga régler ko na mu gën a gaaw man ma yàbbe yow lay adressé sama parole ndax yenn yi du ma ko nangu du ma jël yëfi kenn di ko gàddu du ma ko nangu tey du ma ko nangu ëllëg leen nañu leeral affaire yi xam nga dañuy seet ku ko wax xam nga duñu seet ku ko wax ndax barki démb woowoon naa la ni la génnal wax man yii du ma ko nangu man du ma ko nangu tey du ma ko nangu ëllëg te man naa buñ ci jógul damay jël yépp yi nga xam ne liggéey naa ko mi ngi nii sama téléphone liggéey naa ko ba pare boobu ba léegi nag maa ngi lay wax ñu éclaircir affaire yi ñu génn ci lii moom dara rafetu ci tey lu ma bëggoon a xëy def tey ji mënuma ko def parce que dama tiit man sama jëm bopp ndax man yii xamuma ko asalaamaaleykum sama mbokk magi parce que coordonnateur bureau exécutif national chargé des finances coordonnateur départemental de Rufisque maa ngi leen ziar di leen nuyu yéen ñëpp di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay pour revenir rek si audio bii may dégg Anta Mbengue yàgg nañ ci bureau bi et puis xamante nañu bu baax maa ngi moom ay conseils yu bari yàgg naa ko jox ne ko na nga def attention parce que coow yi jëkk na am si problème mu panel 2 ak 1 si la ko Rosette wax ne ko génneel nga wax ma ne ko bés boo waxee fii ne yow xaalis bi yëpp yaa ko jël ëllëg di nga dem prison tu auras des problèmes parce que ñoom man xam naa leen ay saay-saay lañu dañ koy dugal dama ko daan jox ay conseils toujours yenn yu bari buy def bari na lu bari xam naa ko si ñoom li ñu jël xaalis yu bari buñ ko daan jël dama koy wax waaw loolu nag du ma ko révéler fii mais moom moo ko def aussi yenn itam cupidité la parce que bi ñu demee parce que ñun demoon nañu waxtaan nañu ba mu war a jox papier yi ba mu war a jox justificatif yëpp mais ñoom ñoo ko proposé ay député moo tax mu delloo gannaaw loolu nag moo ko dugal si coono yi yëpp parce que bu defoon li ma ko wax yow laaj na ay justificatif yow def ko am nga ko sa joxe ko boo ko joxee problème dootu amati waaw peut-être xaaraat parce que ñoom seen problème yëpp mooy nañu régler moom na leen couvrir loolu la ñu cherché mu couvrir leen waaw te man naa ko boo leen couvrir di nga am problème parce que moom xam na ñoom li ñuy def ñaati yoon la Mayabé wax ne ko bul def situation financière parce que dafa menacé woon na day def situation Mayabé ne ko bul ko def mukk parce que xam na ne moom il a fait des conneries loolu nag léegi te même moo dégg si wax bi nee na justificatif yi jox na ko ñaambi Sonko di secrétaire administratif lu muy doy ay justificatif de finance yi dépense donc mu ngi nii encore yeneen erreur ñuy def parce que maa ngi dégg ñaam bi nee na ñoom dinañ def un rapport financier waaw rapport financier nan la ko secrétaire administratif di ko def alors que le chargé des finances nekk fi donc ñu ngi dugalal seen bopp yoo xam ne tim ëllëg ay problème lay doon rek waaw parce que man buñ ko defee moom je vais saisir le parti naa leen informer si li def parce que là moom beneen forfaiture la boo xam ne ça ne passera pas bu yaakaar nag ñoom moom parti ba lu leen ndax ñu def on verra comme ñoom ay bêtises la ñu dëkk baax na c'est bien. Je suis vraiment désolé, mais je vois qu'il y a des gens qui ne sont pas sérieux. Je suis vraiment désolé, cher coordinateur. Mais man Mayabé, je quitte ce panel. Mais tout en faisant comprendre que je prends l'initiative une fois que mu mën a ne ma woote. Mais am na ñoo xam ne mënuma nekk ndoog ñoom ci panel parce qu'il n'y a vraiment pas de sérieux chez eux.